gis ko fii ci Sénégal. pour mu nekk à la présidence toog ci fauteuil bi ni nga ko waxee. non distingué leen ñaari mbir. le premier ministre amul benn doole. parce que prérogative bi constitution bi mooy ne lii le président di def lii le premier ministre di def. tey boo demee ci constitution bi le premier ministre est très faible. loolu changé wul ci diggante bi constitutionnellement le premier ministre est faible. dans le texte. li doole bi mu am ñaara ko waral boo bëggoon def nit président de la république ba am ko premier ministre doo sant yàlla xanaa nga jékki-jékki changé gis sa bopp bëgg leneen quoi mais bu dee raisonnablement koo bëggoon def président mu moom lépp tey lépp yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre mais da ngay xam lan nga am nga téye ko fukk loxo ak juróom-ñaar ça c'est une question de raison naturelle quoi benn j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif instant yi nii rôle bu lu mu amee nii xam lan moo ko may sa stature nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp a dégg ko voilà quelqu'un qui koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi mais loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis te man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la république waxu mandat nag xanaa président bu toog ñetti weer 100 jours nga bëgg mu wax ci waxu mandat xanaa bëgg coowal journaliste kese la waaye yéenawul maana te duma ci teel a wax de gars yi dinañ ko xaar lu yàgg duñ ko dégg de maintenant yan pexe laa am instant yi nii man il fait un excellent travail formidable bu fekkee ne j'ai pu sur le plan international dox agenda bi ma dox te dara sooxewul ci réew mi c'est parce que dama am premier ministre bu mel ni moom sama gannaaw mu wóor ma ne que lu ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo wala sax ni ko gën la koy téye je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal loolu laa jàpp. clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mos a bàyyi pour mu leer dama ko koy yéene parce que xam ko dama ko koy yéene parce que xam ne mën na ko dama ko koy yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn toppaleen ma tamit ci sama wax bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris des recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir damaa ko waxoon fekk ne comme président tey laa ko gën a mën a wax. mu doon si benn bu ndaw rek mu di gis nañu it bi nga faloo diir nekk nga ci benn hôtel de la place ñu bëri naan président lu xew ndax pare dañ faa sotti ay xar fa fuufa wala dafa am lu fa nekk ba tax demagul ba léegi ndax loolu ñu ngi doon xaar poos itam ñaata lay coûter li nga xam ne mooy sénégalais bi boo fa yàggee. d'accord d'abord man bi ma faloo avant may falu sax dañoo def campagne électorale pour commencer fi nga mujjee def campagne électorale ba pare. ma ñibbi sama kër waajalee foofu dem voté ji bi ma ñibbisee ma delluwaat sama kër ñu ne ñu nag bu ñu noppaloo nañu jël fenn foo xamante ne dañ fay wéet parce que militant suñu parti moom ak suñu coalition dañoo xaw a xër ñu ne bu ñu nekkee ci kër yoo xamante ne xam nañu ko wala ñu dem siège duñu mën a liggéey ak dal pour suivre résultat yi ci la ñu dem jël quartier général hôtel
de la place pour ne pas le nommer bu ñu fa demee ñu commencé suivre résultats yi ba guddi gi jot bi guddi gi jotee heure yi wala lu ko romb ñu commencé ne kii gagné na dès que gagné naa rek la sécurité de l'État commencé ñëw tamit récupérer pratiquement seen président mu am ay exigence ak charte nag par rapport à la sécurité mënatuma dellu sama kër bëgg naa fa dellu ay yoon ñu ne ma xool nañu ko mais pour assurer sa sécurité du foofu nga mën a nekk sinon waa koñ gi dootuñu dund te dootuñu am fu ñu génn ma toog hôtel Azalaï ba jékki ñu nee ma fi ma toxoo mooy King Fahd am naa fa suite boo xamante ne su ma fa demee du ma fay ma ne kon naa fi jóge gaaw ma jóge foofu dem waaye pour vous rassurer ça fait ay nu mu tuuti ñetti semaine jóge naa foofu ñëw naa fii nii donc du question xaar xa foofa du question rien du tout question doon xaar ñu defar fii la sax parce que fii tëgguñu ko pour ni ma mën a dëkkee ak sama njaboot ma mën a dëkkee noonu c'est pas construit pour ça dañ ko tabax pour papa yaay doom man nag nekkuma ak papa yaay doom dama nekk ak papa yaay ak ñeneen donc du coup il fallait que ñu defar donc bu ñu defaree travaux yi jël nañu lu ñu war a jël bu ñu paree ñëw naa dëkk si du affaire xaar xa foofa du affaire rien du tout ba instant yi fa laa jógee bu ma jógee fii fa laay delluwaat incha allah donc loolu c'est par rapport ak dëkkuwaay bi. ba tax na sax boo moytuwul dinañ wàññi liggéeykat yi wala ñu wàññi seen production te loolu day am njeexital ci koom-koom bi laaj bi mooy lan mooy sa vision yow ci fiscalité nan lañ mën a yokkee ressources yi en même temps wàññi subvention yi gannaaw engagement bu état bi jël la wàññi njëg yi optimiser les dépenses de l'État y compris les dépenses fiscales donc loolu yëpp yow nan ngay résoudre équation boobu sans gagne économie bi notamment entreprise yi. xam nga ku ci nekk ku am formation rek am nga déformation journaliste bi am na déformation professionnelle keneen am na déformation professionnelle l'inspecteur que je suis des impôts et domaines am na déformation sama déformation mooy dama jàpp ne que dund ci communauté maanaam ci askan mënul nekk bu dee ku nekk amul looy jël di ko xañ sa bopp di ko dugal pour ñëpp bokk ko parce que dafa am loo xamante ne nit mënulu ko boppam ku génn fii ku la ëpp doole song la këf sa portable sa premier réflexe mooy dem police wala dem gendarmerie mais boo demee police lan moo tax police am parce que état dafa jël recruter ay nit former leen di leen fay équiper leen boo soxlaa justice da ngay dem ci justice parce que état dafa jël ay nit former leen équiper leen di leen fay salaire mais loolu mënuloo ko sa bopp mënuluma ko sam bopp su ma jógee tey ne damay dem Ndiaganiao ci tëli laay topp mënuma tabaxal sam bopp tëli di ko topp de Dakar à Ndiaganiao kon am na loo xamante ne nañu nangu ne que nguur rek moo ko mën a def mais nguur fan lay jëlee xaalis bi ku ne xam na ne dañuy xëy rek dem dagg ay suñu billet commencé jënd lu ñu soxla demewul noonu kon ku nekk da ngay xool ci loo am ñu comp ci tuuti nga dugg ko ci gafa gi ñu dem gafa googu nag saytu ko nu mu gën a rafetee pour jëriñ askan wi man bi may nekk inspecteur des impôts et domaines mën ngeen ko dem seeti ji bu ñu commencé di def ay remises gracieuses maanaam di baal impôt ay nit 2016 lañ def suñu conférence de presse ne lii jaaduwul attaqué ministre bi ñu ne ñu dañoo génn obligation de réserve ba menacé ñu pour dàquñu waaye dañ jàppoon ne dafa baaxoon sénégalais yi xam ne que am na ñu ñuy bàyyal ay impôt waaye am na ñu ñuy noggatu tamit di leen pression gu metti bu dee dañoo ne par exemple dañoo soxla 7000 milliards ne sénégalais yi koy joxe bu ko 18 millions yi sénégalais yëpp joxe woon ku ne dina oyof ci yow waaye bu ñu bàyyee 18 personnes joxe ko ku nekk day gën a diis ci yow donc il faut que ñu répartir charge fiscale bi ma yàgg jël sama dossier tamit liggéey ci gis fraude fiscale notifié ko ay nit ne ma bàyyi ko parce que mbokk diw la xaritu diw la wala ma dem ba yàlla dogal ma téye la ngerew mi
ma gis ne que li ñu soxla lépp ay urgence la ci liggéeyu ndaw ñi ci infrastructure ci lu ne ci formation professionnelle ci agriculture ci lépp tout est urgent ma ne mais xaalis bi fan lañ koy jëlee bu fekkee ne tey amatuñu marge pour dem lebi ji parce que avant ñun diggante 2019 surtout ak 2024 dañoo leb ba am na foo xamante ne mënatuñ ko leb parce que encours bi ñuy fay chaque weer ci bor yooyu dafa dem ba 10 ci état bi boo moytul bu ñu continuer noonu dootuñ ko attanu ci te kon mën na créer problème kon lan moo des xool ci biir réew mi ñii fay ñu ne leen gàcce ngala mu continuer leen fay ñi fayul ñu ne leen nag kaay leen nag ngeen def ni ñëpp parce que fii amatul kumba am ndey ak kumba amul ndey loolu mooy jubanti nag bu nekkoon lu ñuy naan dañuy jàpp ne ndox mu weex tàll la ndox mu weex xatt la parce que neexut li gën a confortable pour quelqu'un koo xamante ne daawul woon fay impôt mooy ñu bàyyi ko bu rek mu bañ a fay impôt parce que yeggul métit bi mais buñ ko bàyyilee mu bañ a fay impôt boobu tamit mu ngi ñeneen a ngi ci loru dañoo ne juste ñu dul woon fay gars yi leen ngeen fay ñi nga xamante ne dañu leen doon jàppal tànk amatuñu ku leen jàppal tànk parce que ñëpp dañoo war a contribuer kon performance yi nga xamante ne administration fiscale ñu ngi koy def dès 2014 la ANSD def un rapport ne les performances administration bi kese lu mu ñuy côté ci perte de recette 214 milliards la maanaam saa yu ñu defaan réalisation ba at bi jeex bu ñu ndee ku nekkoon au max de nos performances mënoon nañ def 214 milliards supplémentaires ñun à l'intérieur xamoon nañu ne ëpp na 200 milliards di dem par rapport ak li nga xamante ne war nañ ko mën a def beneen bi nag mooy man du man maa inventé impôt de déedéet ñun ñi nga xamante ne ñooy suñu ndaw ñu ñuy teewal assemblée nationale ñoo dem assemblée nationale voté code bu ñuy wax code général des impôts chaque année député yooyu voté loi de finances au nom du peuple pour wax askan wi président de la république am nga autorisation dem jëli ji xaalis ci askan wi jusqu'à hauteur de temps bu doyul jox nañu autorisation pour nga dem lebi ji kon ñun ñoo consentir ñun ñoo nangu ne que dañuy jël ci suñu alal jox ko réew mi pour ñu mën a liggéey loo xamante ne ci njëriñu askan wi la dans cet exercice tout le monde est obligé d'y participer maintenant pression fiscale bi en réalité c'est pas une pression en réalité c'est qu'on a juste fait sauter un verrou de blocage bu doon privilégié à certains ba pare di gën a loofloo ñenn ñi nga xamante ne ñoo doon supporter la pression mais loi boobu wax ne nii sart yi la ñuy fayee impôt loi boobu moo wax ne ku ñëwul nan lañ koy def maanaam bu ñu xaaree nit mu war a fayul te charte yi tegoo nañ ñoo xamante ne dafa war a fay loi dafa ne dañ koy njëkk a bind ne ko amel nga ñu lii bu tontuwul lu mat weer ñu jàpp ne luñ ko wax dindiwu ko bu tontoo bu ne lu mu wax ne nanguwul andi ay firnde ñu ne ko kon ñun ñoo juumoon dindi nañu ko bu fekkee ne nag am luñ ci d'accord am luñ ci d'accordul dinañ confirmer lii bàyyi lale mais ba tey du lool mooy tax ñu dem saisir ay comptes dinañ demaat ci moom ne ko kaay fay mu am possibilité ñëw ne d'accord li ma mën a fay nii laa ko mën a fayee muy moratoire bu demee nag ba respecté wul loolu yëpp yenn saa yi nag mooy waral ñu dem bloqué compte yi ne ko nag ñun xam nañ fa sa xaalis nekk te buñ fa fekkee dara nag foog ñu jël loo xamante ne réew mee ko moom balaa muy ñëw ci yow kese kon lii rek la nit ñi def mais y'a mieux loi boobu dafa ne boo demee jël impôt ci ay nit que mu nekk TVA boo facturé wala mu nekk retenu à la source boo def ci ay nit maanaam fay leen salaire tànq seen impôt nekk da nga koy reversé ji téye ko mais loolu tudduwul neneen lu dul détournement de deniers publics maanaam boo amee salarié nga waxtaan ak moom ne weer wu ne da nga koy fay 500 000 weer jot nga fay ko 450 000 ne ko yoon moo ma ne ma tànq ci 50 000 pour sa impôt ndax citoyen nga Sénégal dajale ko ba mu nekk 100 000 100 millions 200 millions bu ñuy wax sax ay milliards nga téye ko pour defar sa bopp loolu détournement de deniers publics boo xamante ne de la même façon que un ministre wala un directeur général des impôts ou un directeur général d'une administration wala d'une société
national nu muy defee détournement de deniers publics amul différence détournement la yoon wax na nag ko def loolu lan la yoon wax loolu lañu la war a def du man maa koy wax de yoon bu ñu voté moo ko wax mooy dañoo directeur général des impôts dafa war a porter plainte ci procureur de la République te dès que cette plainte là est portée ñu gis ne que les faits sont réels le mandat de dépôt est obligatoire pourtant ba fu ñu toll nii porté guñu plainte contre kenn pour ñu jàpp ko mais xool leen actualité internationale bi dans les pays yoo xamante ne développé nañu nanguwuñu kenn foowe impôt te dañ ciy tëj ay nit di ci topp ay nit mais ba léegi defuñu ko parce que dañ jàpp ne que am na pédagogie bu ñu war a dérouler sensibilisation ak éducation citoyenne waaye ku ci nekkul dëgg ci dëgg nag xamal ne yow nekkoo ci dëgg nga jéem a ajusté wu et puis dans la préoccupation bu ñu am tamit pour soutenir le secteur privé et c'est une préoccupation forte ci man ñu gunge leen lu leen war ñu def ko mais ñu xool naka la gën a oyofee ci ñoom mais nag temps bi ma nekk ci kaw réew mi bu soobee yàlla dina am ñaar yoo xamante ne moom ku ci tëdd sa xel mën na ci dal mooy fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi waaye impôt boobu buñ ko jëlee ba dugal ko ci loxo trésor public dinañ ko saytu ba fu mu war a dugg mu dugg foofu te ku ci def naka sul du noonu yoon def nu mu prévoir na loolu la. lii njëkk a dimbale njiital réew mooy nay jiital waxtaan. bu leen déglu opposition falang yi fi nekk de naan da ngaa bëri wax ak li ngay wax sëñ bi boo noppee ñun da ngaa noppi boo waxee ñu ne wax ji daa bëri te yow da ngaa diriger da ngaa war a wax. ki fi nekkoon daawul wax fu mu mujj mbëkk miir bi mbëkkal ñëpp miir dafa mbëkk miir bi mbëkkal ñëpp miir lan moo tax fii non Sénégalais kenn comprendre ngeen fii ngeen doon toog di jooy ah Macky Sall bu bëggee wax rek France lay dem wala fële ñëpp di ko jooy tey kii ñëw di wax ngeen di daa bëri wax yéenay ñan fu ngeen féete mais il faut ñu wax ku diriger del wax fu problème am del wax. gis nga man li Birame Souleye Diop def barki démb ma seetaan sama xol dafa sedd gis nga ay nit booy wax ak ñoom ci teggin te mu nekk dëkk xoola waa dëkk bi niñ toll war nañoo jóg ci ICS poudre bi da leen di gaañ mais toog naa ak ñoom réunion wax ak ñoom magi dëkk bi ñëpp ne ah kay bu doon jamono bari dañuy wax ak ñoom dañuy xëy rek biir yi agsi mais ñoom xam nañu danger bi usine bi apporté mën na leen lor mais waxal ak ñoom ba ñu comprendre ñëppay jóg loolu la ñuy doyee état loolu la ñu amoon loolu la ñu soxloon. barki dem ba xaw ma yéen laa nga xam dama toog ba caag mën a billaahi fu ma toll war naa su jóg toll nay temps soo génnee ay dragon ay chars de combat Sénégal mel ni dëkk bi état de siège la foo tourner policiers yi sonn gendarmes yi sonn militaires yi sonn ñëpp sonn kanam yëpp stressé wu billaahi bilan gars yi Diomaye ak Sonko seen bilan bi doy na sëkk ci ni nit ñi noyyi waat nañ espéré waat nañ beneen noyyi lan espoir léegi sa téléphone kenn écoute la kenn mettre la à l'écoute